di nekk jaan loolu ba fi mu nekk nii day am parce que yii ngay gis nii yëpp buñu ma nee par exemple musul fonctionner musul baax kon dama naa leen gàllaaj musul am mais lan la ci borom doon gis ak lan la ñu xamal borom da ngay xool lii rek fi mu nekk nii kii li nga xam ne moom lañ ko xamal ba mu jaral ko mu tekki mboolem lu mu takkoon ci loxoom maanaam tekki ndomba yi nga xam ne ci ndigam la nekkoon ca lii dooma ne kii xale bu ndaw la waaw kii magum jëmm la mais ñaata at la ko takk ñaata at la ko takk pour mun a am programme bi léegi lan la dégg ba tey jii mu daal di mu tàggalikoo ak bokkaale gi yi nga xam ne yàlla daf ne du ko jégale parce que tamit bu fekkee dañu ne rek suñu borom bi tabaraka wa taala dina baale bàkkaar yépp ba mu des bàkkaaru bokkaale ndax it dañoo war a fàttaliku ne yàlla suñu borom bi tabaraka wa taala moom daf ñoo santoon jaamu yàlla moo taxoon mu bind nit ak jinne wa maa xalaqtul jinna wal insa illaa liya'buduun léegi comme nag léegi jaamu yàlla taxoon mu bind ñu utal nañu ay moyens yi mooy indi nañu ay yonent yoo xam ne ñooy suñu royuwaay ba ca des mooy indil ñu ay moyens jox ñu xel ak ay xalaat ba pare wëlbati ko jox ñu ay possibilité maanaam bu dee ci wàllu dundin bu dee ci wàllu yàpp ay variété yàpp yu bari nag yaa ngi fi xar yaa ngi fi béy yaa ngi fi nga dugg ci àll bi kéwél yaa nga fa naat yaa nga fa kanaara yaa ngi ni loolu yëpp ngir ñu mën a am énergie bu ñu jaamu suñu borom ci wa maa xalaqtul jinna wal insa illaa liya'buduun bu la loolu soofee nga dem géej boo demee xeetu jën bu nekk nga fa jarañ yaa ngi nii yaboy baa ngi nii këcc yaa ngi nii lépp lekkal ngir rek wa maa xalaqtul jinna wal insa illaa liya'buduun soo dellu siwaatee mu nga demal ci àll bi boo demee am na meññeent yu fa nekk ay guya nga fa ay siddéema nga fa ay màdd loolu yëpp neexale naa leen ko ngir rek ngeen mun ma jaamu suñu nit ak jinne la yàlla waxal ba tey ndax ñooñu la concerné nga daal di dellu siwaat ñëw ci biir kër gi nee na fruit yaa ngi nii orange yaa ngi nii banana yaa ngi nii lépp a ngi nii ngir rek wa maa xalaqtul jinna wal insa illaa liya'buduun nga daal di gis ni kon daal ci dëgg-dëgg yàlla suñu borom moom deseeluñu dara même bëccëg gi nii sax boo nekkee ci ay jaamu yàlla guddi gi nee na may naa la repos daal di fiy jëlee jant bi nga daal di tëdd nelaw mu rocci say coono yëpp rocci say bor rocci yi la sonaloon yëpp nga nelaw boo jinax yi daw sa koo ci doo ko yëg loolu yëpp rek yàlla defal na la ko pour nga mën a am possibilité maanaam jaamu ko léegi nag ndax jaamu googu dafa la bàyyi noonu nga gumba rek di dem mu ni déedéet dama la indil ay royuwaay yi mooy yónnent yi yonent mooy tekk ku ñu yónni ñun nag ñoo ngi ci aqida Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci étam la ñuy dox yaa ngi dégg ndax moom moo résumé téere yëpp moom la ñuy topp moo taxoon yàlla mu ni na ngeen tënku ci alquran wallazina yumassikuna bil kitab ginnaaw bu ngeen tënkoo ci téere bi nag wa aqamu salata inna la nudi'u ajral muslimin maanaam seen pay ci borom bi taala ngeen julli dëgg julli nee na seen pay ci borom bi tabaraka wa taala moom du tar léegi nag kon problème am na ndax yi ngay gis nii yëpp bu fekkee ne da nga ciy dox maanaam la ngay wax sa borom ci biir Faatiha maanaam loolu dootul nekk lu wér ndax fi ngay waxee sa borom naan ko iyyaka na'budu yow rek la ñuy jaam wa iyyaka nasta'iinu ci yow rek la ñuy sàkku ndimbal ana nan nga koy waxee sa borom ba pare xoolal yi bagage yi ngay gis ni yaa ngi dégg yii ay lam yi benn xeetu jinne bu ñuy wax toxoor moom mooy